ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى rëy wàcc sa bopp toroxlul ngir alal aw sa bopp iñaan nay yàq israaf ak tabsir dañoo nuroo waaye dañoo jege waaye bokkuñu weddi xéewal soo amee li nga bëgg soo ko amul mer gaaw a ragal bari jàmbat ñeme ci mooy yàlla naagu ci yërmaane yàlla bëgg kàccoor bëgg jeng jëm ci tooñkat yi bañ gaa yu baax yi ak boroom xam-xam yi bañ leen ak tudd nit ci lu ñaaw ak bëgg daraja ak ragal ŋàññ yépp ci feebaru xol yi la ak topp bànneex ak mébét yu gudd ak ëmbal nit ñi mbañeel ak ndokk noon ak gàddaay ab jullit ak noono ko ak wor ak wuruj yépp ci feebaru xol yi nga xam ne nit ki da ko war a bu bëggee àgg ci sawmul xawaasul xawaas da ko war a wooral kon mat na juróom fukk ak juróom benn bu dee kooruk làmmiñ nag moom juróom benn fukk ak ñett yoo xam ne ci gàkku làmmiñ yi la nit ki da ko war a wooral kon gis nga kon kooruk xol lu metti la lu jafe la te mooy kooruk xawaasul xawaas kon koor ndeke ay xeet la am na kooruk làmmiñ am na kooruk cër am na kooruk xol am na kooruk jikko yi kooruk làmmiñ mooy nga bàyyi lépp lu araam ak luñ sipp yaa ngi doge ci xikma moo tax sëñ bi nee na wa man araada ajru siyaami wa huwa muftirun fal yumsiku lisaanahu an kulli ma la faidata fihi sëñ Tuubaa nee na ku bëgg woor ku bëgg am yoolu koor te yaa ngi lekk di naan te bëgg yàlla jox la yoolu koor ku woor nee na ku bëgg loolu na téye làmmiñam ci lépp lu amul njariñ saa yoo téye sa làmmiñ ci lépp lu amul njariñ yaa ngi am yoolu koor waaye ñu déggee ci ne kon saa yoo wooree bàyyi lekk bàyyi naan ba noppi boyal sa làmmiñ lu la neex ci nit ñi wax ku la neex jiw di wax lu amul ah xamal ne kon amagoo yoolu koor ci mafhumul muxaalafa ci wax jii da nga ko ciy déggee ku bëgg yoolu koor te yaa ngi lekk di naan téyel sa làmmiñ ci lu amul njariñ loolu mooy li ñu ciy déggee ci saxir waaye mafhumul muxaalafa mooy kon kuy lekk ku woor ba noppi boyal sa làmmiñ kon amagoo yoolu koor kooru cër yi nag mooy nga fexe ba sa cër yi nga wor leen ci jëf bidaa ku woral sa cër ci jëf bidaa kooku da ngay ndogoo ci jëf sunna te nee woon na jëf sunna ah day xëcc nit ki jëme ko ca ajjana jëf bidaa day xëcc nit ki jëme ko ca sawara fexe ba sa jikko say jikko woor ci rëy iñaan ak yooyu day tax nga ràngoo ngëneel yi ku fexe ba sa pas-pas woor yaa ngi dog ci xalam ak xalaat ci kawtéefi mbindeefu yàlla yi kon yiw nag dëgg njàmbaar dëgg mooy fexe ba boole ñetti koor yi muy sawmul xawaas sawmul awaam sawmul xawaasul xawaas nga fexe sa làmmiñ woor sa cër wool sa xol woor koor xool nag moo ci gën a metti sëñ Tuubaa nee na xol ni mu mel ci cër yi ci des mi ngi mel ne buur ak ay dagam nee na làmmiñ wa nag mooy premier ministre mboolem cër yi ci des nag ñooy peuple bi moo tax mu ne xol bu dee xalaat ci yàlla lu xol di xalaat rek moom la làmmiñ di jëf di wax li làmmiñ di wax moom la cër yi di jëf moo tax mu ne xol lum xalaat làmmiñ wax ko
lu làmmiñ tudd cër yi jëf ko mu ne xol Sëñ Tuubaa nee na xol bu dee xalaat ci waajib li war liñ sopp sa wax du génn ci waajib ak mandóob say jëf du génn ci waajib ak mandóob waaye nag nee na bu fekkee ne sa xol nag day xalaat lu bon nag ngay wax lu bon cër yi di jëf lu bon moo tax làmmiñ nee na boo fexee ba téye ko ci aw ay ak lu amul njariñ nee na mboolem cër yëpp danañ bàyyi lu bon ak lu amul njariñ waaye nee na wal xaq su nag kasaalika boo fexee ba làmmiñ boo fexee ba xol di xalaat lu ñaaw làmmiñ di ko wax noo mën a def cër yi wax lu ñaaw wax lu bon mbokk yi Cheikhul Xadim radiyallahu anhu nee na wa inna shahr ramadan azimun indallah Sëñ Tuubaa nee na weeru koor lu màgg la fa yàlla nee na ko laa silta dayfan kariman sairan abada mukarraman bi xirat taaxaati wasradi ci xasida yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi wallahi ku xalaat circonstance yi Sëñ Tuubaa woore woon koor googu doo jàmbat mettitu koor wi doo jàmbat koor gi xam nga koor googu bi gàddaay bi amee junni at ak ñetti téeméer ak fukk ak juróom la ko sëñ bi woor ca Gabon koor googu benn fanub altine la woon koor gi tàmbali sëñ bi defar xasida ak yaa xayra defen di ko gàttandoo mu ne weeru koor feeñ na ci man bisub altine sama xarit sama soppe sama docteur nii la ko sëñ Tuubaa waxee ca tarjumaan yi daane bisub altine ama fukki atum fukk ak juróom ak ñetti téeméer ak junni 1315 te xam ngeen ne sëñ bi mi ngi fi jógee jay sa sin 1313 wooree Gabon 1314 mu fekk ko fa 1315 ci la defar xasida yaa xayra dayfin koor googu tamit bu ñu xoolee doomi ndeyu xasida yaa xayra dayfin ci la ñuy xamee ne koor googu ñaar fukki fan la woon ak juróom-ñeent ndax xasida gam def ba koor ga jeexee di ci teeru korite gi muy yaasal bu saaraati bisub talaata la kon bisub altine la woor bisub altine ma delsi di ba mu delsiwaat ñeenti yoon di séntu bu njëkk ba weeroo feeñ muy benn fanu talaata di korite ga mbokk yi Sëriñ Tuubaa mas naa woo ku ñuy wax Mahmoud Fall njaareem ne ko jàngal xasida mu jàng yaa xayra dayfin ba àggal sëñ bi ne ko iqra shaqiqataha doomu ndeyam ja jàng ko ndax xam nga sëñ bi daa am xasida yoo xam ne da leen a xeetale ñu bokk ndey ak baay mu jàng yaa xayra yaasal bu saaraati ba mu àggal Sëriñ Tuubaa ne ko fi ma waxee yaa xayra dayfin ak fi ma waxee yaasal bu saaraati muy weeru lëmb diggante boobu woor naa ko ba mu jeex lu jógee ci lañ toggee ci cin man Sëñ Tuubaa teguma ci sama bët nga xam ne day war ma ngoon mu muucu ay xobi garab ngir jëfandikoo sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam donc continué waat mbokk yi nun ñi jàmbat nag te ko woor ma ngoon lañ lay lalal xeetu lekk gone nga ca loo bëgg mën ca nga boole xoog di jàmbat kon sëñ bi nii la tertoo weeru koor yow weeru koor yaay weer wi gën yaay gan gi gën di ñëw di indaale ñaari sërëja bisri ak maral da nga indi mbégte indi ak tëbb indi ak ndollant ne ko ahlan wa sahlan maa ngi lay dalal jàmm maa ngi lay tertu maa ngi lay ndokkeel wa tarxiban bila adadin nag ne ko doo dañ di gan gu tedd gu ñuy siyaare ba faww gan goo xam ne dañ laa war a teral ci bernday topp yàlla ak ñub gan goo xam ne muazzaman inda rabbin la sharika lahu gan goo xam ne dafa màgg fa sun borom weeru koor lu màgg la fa sun borom waaye lu màgg la ca ña ragal yàlla ñu màgg la ca ñu am xam-xam ñu màgg la ca ñu jub ña wa hinda ahli tuqa wal ilmi wa rashadi weeru koor nag ku màggul fi yow ah xamal ne bokkoo ci ñetti kuréel ji Sëñ Tuubaa tudd muy ragal yàlla xam-xam ak njub Cheikhul Xadim nee na
mooy yàlla dañ koo tere ci weer wu ne weer wu ne dañoo tere mooy yàlla waaye nag gën naa feddliku ci weeru koor moom la gën a garaawee sëriñ bi nee na jël nañ ci lenn ci borom xam-xam yi ñu ne yawmal qiyaam dinañ indi ab jaam malaaka yi di ko pamtee di dóor mu ñëw làqatu ci ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi waaw kii lu mu def kii lan mooy bàkkaaram ñu ne moom kat daa fekk weeru koor mooy ci yàlla yonente bi ci yërmaane ja jug bëgg koo tinu bëgg koo ramm ñu ne ko yow Muhammad kii nag inna xasmahu ramadan kii nag jëmmi weeru koor la amal jafe-jafe ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne anna bari'un ñu man xasmuhu ramadan man yonent bi koo xam ne jafe-jafe yaa ngi ko amal weeru koor man set naa ci yow sama yoon newatul ci yow moo tax mooy yàlla ci bu ne waxtu wu ne lañ ko gën la bonee waaye rawatina ci weeru koor sëriñ bi nee na dafa am benn majuus mooy ate wala majuus mooy kiy jaamu sawara wala ku gëmul yàlla gis doomam ci bëccëgu weeru koor muy lekk ci kanamu jullit ñi mu dóor ko ne ko lu tax doo wattoo ormay jullit ñi ci weeru koor nee na ci semaine boobu mu faatu aalimul balad mooy ka amoon xam-xam ci dëkk ba gis ko ci gént mu nekk ci àjjana mu ne ko yow xanaa doo woon majuus mu ne ko majuus laa woon ba muy dund waaye ba ma demee ba war a faatu yàlla daf maa teralee ma dugg ci islaam ngir wormaal gi ma wormaaloon weeru koor Cheikhul Xadim nee na waxad xaala boo xoolee ni mu waxee da ngay xam ne xadis bu wér la yonent bi moo wax ne waxat xatuk taqiq yonent bi nee na buntu àjjana yi buntu asamaan yi dañ koy ubbi ci guddi gu njëkk ci weeru koor duñ ko tëj mukk li fekk weer yu jeexul amul benn jaam buy julil yàlla ci guddi yooyu lu dul sujjóot gum sujjóotal yàlla ñu bindal ko ci junniy tiyaaba ak juróom-ñaat téeméer tabaxal ko ci ak kër ci ajjana kër goo xam ne min yaa xóotatin xamraa la ci or ruus lay doon boo xam ne day am juróom-ñaar fukki junniy porf nee na ku woor ci xeetu Seydina Muhammad ci bis bu njëkk ci weeru koor yàlla jégal ko bàkkaaram yépp ba koor gi jeex te bis bu mu woor ci weeru koor wi yàlla tabaxal ko kër ci ajjana boole ko juróom-ñaar fukki junni malaaka ñu di ko sàkkul njéggal moo tax Sëriñ Tuubaa nee na jël nañ ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne anna nawma saa'imi ibaadatun ki woor bu dee nelaw sax nelaw yooyu ak jaamu yàlla la wa anna nafasahu tasbih yow mi woor say noy gi sax dañu ci bindal yoolub kuy sàbbaalal suñ borom te yow mi woor nag sag ñaan dañ koy nangu wa anna du'aahu mustajabun wa anna zanbahu maxfurun yow mi woor sa bàkkaar dañ la koy jéggal waaye sa jëf dañ koy ful Sëriñ Tuubaa nee na wa kullu man xadara majlisan min majalisi dikri fi shahri ramadan kataba allahu lahu bi kulli qadamin ibadati sanatin wa yakunu yowma alqiyama taxta dilli al arshi maa seydina muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa nee na képp ku teew jataay boo xam ne ci jataay yu tudd yàlla la jataay bu ñuy jàngee alxuraan jataay bu ñuy conférencé jataay bu ñuy jàngee fulku jataay bu ñuy defee lu baax képp ku teewee jataay yooyu ci weeru koor fa nga jógee ba fi nga ñëwee foofu noonu bépp ndëgg boo fi ndëgg bu ne dañ la koy bindal jaamu yàlla ak at te yow mu fekkee nag jataay yooyu yowmal qiyaam yaa ngi nekk ca ron keres ànd ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama waaye sëriñ bi nee na képp ku di fekke jullik mbooloo ci weeru koor rakkaa boo julli yàlla mu kawe mi mu barkeel mi jox la ci ab dëkk boo xam ne dëkkub leer la waaye sëriñ bi nee na képp ku sàkku sa
ngërëmal ñaari waajur def njekk ci ñoom ci weeru koor yàlla xool la bëtub yërmaande xool la bëtub raxfa te nag yàgg rasulullah yéenay nekk ëllëg nee na jigéen ju ciy sëy di sàkku ngërëmal borom këram ci weeru koor tiyaabaam day tolloog tiyaabay ñaari sang yi Maryama mi ndey Isaa ak Asiya moom itam mi yàlla tudd ci alxuraan ci mu jëntalog suuratu Tahrim mi nga xam ne jabaru Firawna la woon te gëmoon yàlla kon ñaari tiyaaba yooyu yow jigéen ji sàkku sa ngërëmal jëkkër moom ngay am ci biir weeru koor ak nag du ñoom ñaar rek de ak wa kullu man jarat majrahuma minal muhsinaat ak bépp jigéen ju baax rek day dugg ci biir ñooñu ba ci soxna Jaara ba ci doomi Sëñ Tuubaa da ngay am seen tiyaaba yow jigéen ji sàkku sa ngërëmal borom kër ci weeru koor sëriñ bi dellu wax ne képp ku farlu ci biir weeru koor ba fexe faj sa aajoy mbokkum jullit sa kemtulaay kàttan nee na képp ku ci fajal ab jullit sa aajo bépp jéego boo jéego ci aajo jooju yàlla bi ne la ci juróom-ñaar fukki jëf ju rafet faral la ci juróom-ñaar fukki jëf yu ñaaw nee na bépp farata boo joxe ci weeru koor da ngay mel ne ku goreel ab jaam te da ngay mel ne da ngaa joxe farata juróom-ñaar fukki farata ci budul weeru koor lu màgg la nee na weeru koor lu weer la woo xam dañ ciy dolli wërsëgu ki gëm yàlla sëriñ bi nee na képp ku ci jox ndogu ku wooroon mu dogoo ko dangay am yoolub ku goreel ab jaam te goreel ab jaam lu foor la ci lislaam kon ndeke weeru koor weeru promotion la weeru profitoo la jëf ci lu baax sëriñ bi nee na képp ku fexe ba am weeru koor wi nga fexe ba am lu lew mu leew la domm nga jox ko ku woor mu doge ko nee na guddi weeru koor yépp malaaka yi dañuy julli ci yow di la sàkkul njëgalu suñu borom te nee na nag Sayyidina Jibril mooy jiitu julli googu ñuy julli ci yow te dana saafante ak yow moom Sayyidina Jibril bisub laylatul xadar sëriñ bi ne wal iftaaru bi tamri mustahabun nee na ku dog ba ngoon jot nga dogee tàndarma luñ sopp la mu ne fa inna lahu barakatun azima am na barke bu mag bu ci nekk kon tàndarma ju tooy boo ko amul tàndarma ju wow soo ko amul guuxu ndox noonu la yéen fi daan def moo tax mu ne in tayassara bu fekkee tàndarma yomb na nañ xam ne léegi la tàndarma yomb ku woor ba ngoon nga koo gis waaye téeméeri at ci ginnaaw tàndarma jafe woon na léegi nag xéwalu sëñ bi tax na moom nee na gàññi wa illa fal ma'u tahur soo amul tàndarma ju tooy nga am tàndarma ju wow boo ko amul nag nee na ndox mu laab sëriñ bi nag nee na képp ko dogee tàndarma sa julli dañ ciy dolli ñeenti téeméer yoon dañ la koy fulal ñeenti téeméer yoon kon nañuy dogee tàndarma gi am na njariñ dañ fekk ci majmuha bi sëriñ Abdul Ahad dajale woon mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa musa xutba nit ñi ci bis bu mujj ci weeru baraxlu daa di ne yéen nit ñi weeru màgg wu tedd wu barkeel tiim na leen am na ci guddi goo xam ne moo gën junniy koor yàlla farataal na ci yéen woor ko ak taxawee gudd ga di naafile tatawwaan daa di ne ku ca joxe farata ci weeru koor woowu da nga mel ne ku joxe juróom-ñaar fukki farata ci lu weeru koor weeru muñ la weeru tiyaaba la te muñ nag tiyaabaam mooy ajjana weeru dimbalante la weer la wow dañ ciy jéggale dañ ciy yokk wërsëgu ki gëm yàlla ku ci jox ko woor mu dog ñu jéggale say bàkkaar nga am yoolub nga am ñu goreel la ci sawara fa man aftara fiihi saiman kaana maxfiratan li zunubihi wa hitqi raqabatihi min an naar
te nag da ngay am yoolu ki woor nga jox ko mu dog da ngay am yool lam am te du wàññi ci yoolam dara da ngay am yoolu ku woor moo tax joxe aw ñam ci weeru koor lu am njariñ la lu bari ngëneel la am ñu ku ne ko waaw ñun ñëpp de amuñu wërsëgu mën a dogal ku woor yonent bi ne leen lii ma wax de képp ko jox benn tàndarma ku woor mu dogo ko am nga ko képp ko jox kenn ku wooroon guuxu soow wala guuxu meew mu góox ko am nga tiyaaba ji ma wax ba jaam di am ku ci amoon sa jaam nga woyofaral ko ab liggéeyam ngir koor gi yàlla jéggal la goreel la ci sa wara kon ku ci am employé ku lay liggéeyal wala mbindaan wala koo xam ne yaa koy fay par weer nga yombalal ko ci koor gi dugg nga ci biir lii yonent bi ne am na ci ñeenti jikko yoo xam ne seen borom da koo gërëm waa ñeenti jikkoo ngi nii am na ci ñaar yoo xam ne seen borom da koo gërëm waaye am na ci ñaar yoo xam ne mun leen koo ñàkk wa xislataani laaqinan lakum anhuma bu dee jikko yi nga xam ne seen borom da koo gërëm mooy seede ne amul benn buur bu dul yàlla ak di jéggalu yàlla bu dee ñaar yi nga xam ne nag mun leen koo ñàkk dee leen laaj yàlla ajjana di muslu ci yàlla ci sawara mu tekki ne képp ku jox ndox ku wooroon mu naan ko sun borom dan la nàndal ëllëg naan ndox moo xam ne ni dootoo marati mukk jële nañ ci xan abi hurayra radiyallahu anhu mu ne yonent bi nee na guddi gu njëkk ci weeru koor su agsee yàlla day xool mbindéef yi bët boo xam ne ni ku ko yàlla xool du la mbugal mukk te guddi gu jot ci weeru koor yàlla dana ci goreel ay million ci sawara alfu atiq la ci sawara jël nañ ci an abi hurayra radiyallahu anhu mu ne yonent bi nee na guddi gu njëkk ci weeru koor wala saa yu weeru koor ñëwee isaa jaa ramadan futtihat abwaabul janna wa ughliqat abwaabun naar dañuy ubbi buntu àjjana yi mu ne ŋàpp tëj buntu sawara yi mu ne kàpp ba noppi jatang saytaane yi jël nañ ci ibnu Abbas radiyallahu anhu mu ne dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ajjana dafay tuwaaletu beesaat at ba at guddi gu njëkk ci weeru koor bu ñëwee ci la koy def mu ne guddi gu njëkk ci weeru koor bu agsee dana am ngelaw lu upp lu jógee ci ron aras ñu koy wooyee almasiratu su ko defee xobi garab yi ngelaw loolu moo leen di yëngal ñu dégg ci son bu neex boo xam ne kenn musta dégg wu mel noonu xurul xëy ni defaru ba jekk tuwaaletu taxaw naan hal min xaatibin ilallahi asa wa jalla ndax am na ku ñuy labat su ko defee xurul ay daal di wax ridwaan waaw yow ridwaan mooy malaaka mi yor sa ajjana waaw guddi gi lu ci xew ridwaan neen yaa ayyatuhal xayraatul xisaan guddi gi mooy guddi gu njëkk ci weeru koor ubbi nañ buntu ajjana yi mu ne kàpp ñeel ñay woor ci xeetu seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñu borom ne ridwaan ubbil buntu ajjana yi yow maalik mi yor buntu sawara tëjal sawara yi tëj ko wëlif ñuy woor ci xeetu seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñu borom daal di jox ndigal jibril ne ko jibril wàccal ci kaw suuf nga jatan saytaane yi sànni leen ca biir géej ba duñu yàqal xeetu seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam sëñ bi ne ñi am kasu dañuy gis saytaane dañ koy tëjee ci kasom boobu wala alaama bu leen di tegtal loolu mbokk yi yàlla guddi gu jot ci weeru koor dana woote ne hal min sa'ilin fa ahtihi waaw xanaa amul ku may laaj man yàlla ma jox ko guddi gu jot ci weeru koor yàlla dana wax loolu kon nañuy ñaan suñu soxla danaan hal min taibin fa atubu alayhi xanaa amul kuy sàkku njéggal kuy tuub man yàlla ma jégal ko
wa hal min mustaghfirin fa aghfir lahu xanaa amul ko bëgg a jéggalu man yàlla mu jégal ko kon ñett yii dañ ciy farlu ci guddi weeru koor yi ndax nag ku mel ne yàlla tabe bu dee bay wax ndax amul ku may laaj amul ku may tuub ku yàlla dimbali nga laaj ko ci waxtu woowu mu jox la ku yàlla dimbali nga tuubal ko mu tuub mu jéggal la ku sàkku ci moom njéggal mu jéggal la te kat boole koog nag bëcc ko weeru koor ki woor ba keroog muy dog lu mu fi ñaan suñ borom nangu ko bu demee ba waxtu dog moom itam heure boobu lu mu fa ñaan suñ borom nangu ko kon weeru koor weeru nangu ñaan la weeru promotion la waaye suñ borom danaan ci guddi gu jot ci weeru koor waaw ana kan mooy lebal ku woomal te ñàkkul mukk ana kan mooy lebal ku am kóllëre taru tooñ mukk moo tax sëriñ bi nee na bis bu jot ci weeru koor buñ demee bay dog yàlla dana fa goreel junni nit ci sawara ñoo xam ne ñoom ñëpp mbugal daa yayoon ci ñoom sun borom jéggal leen waaye nee na buñ demee ba guddik ajjuma ak bisub ajjuma moom du ko def guddi ba guddi moom waxtu wu ne saa su ne ci ajjuma ji ak guddik ajjuma gi yàlla da ciy goreel junni ñoo xam ne xadis taw jabal xadaaba mbugal yayoon na ci ñoom su ko toppee noonu nag ba guddi gu mujj ci weeru koor nag yàlla nag lam goreloon ci bis bu njëkk ba bis bii lu toll noonu yàlla gorel leen ci sawara moo tax yonent bi daana wax ne tuskare ñeel na ñett ñii ku fekkee ñaari waajuram te amoo ku fekkee ñaari waajuram sa ñaari waajur di dund te amoo seen ngërëm lu la mën a dugal ajjana tuskare ñeel na la waaye daana ci teg ne ku fekkee weeru koor ba weeru koor jot te amoo ak goreel ci sawara nee na tuskare ñeel na la Sëriñ Tuubaa nee na dañoo soloo ne am na malaaka ci malaaka yi day wër a àddina guddi ko jot naan kuy laaj yàlla jox la Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu nee na shahru ramadaan juróom-ñetti xaraf la siin ki hal kubéer gi raa gi muy ñett raa ug ramadaan miim gi daat gi alif gi nun gi muy juróom-ñetti xaraf nee na àjjana juróom-ñetti bunt la moo tax mu ne képp ku topp yàlla ci weeru koor ñu ubbil la buntu àjjana yi duñ la ko tëjal waaye Seexul Xadim am na koor goo xam ne nii ba muy ñëw ba muy dégmal daa dajale ñi ci kër ga bind shahru ramadaan bind alquran daal di ne buntu àjjana yi juróom-ñett la xarafi shahr ramadaan juróom-ñett la ku koy woor suñu borom dal la dugal àjjana allahu akbar daal di ne buntu sawara yi juróom-ñaar la alquran juróom-ñaari xaraf la alif laam xaaf gi raa gi alif gi ak nuun gi mu ne alquran juróom-ñaari xaraf la sawara juróom-ñaari bunt la moom itam ku koy jàng suñu borom dana tëjal buntu sawara yépp daal di ne na ngeen ci farlu ci weer wii kon mooy weeru koor ak topp yàlla ak jàng alquran ndax anniversaire alquran bu doon am weeru koor la ndax ci shahru ramadan alladi unsila fihi alquran mooy weeru koor ci la yàlla wàcce alquran waaye mu wàcce ko nag ci guddik laylatul qadr moo tax mu ne inna anzalnaahu fii laylatil qadri foofu yàlla màggal na ci alquran màggal loo xam ne yéeme na inna anzalnaahu rek la wax wàcce nañ ko rek waxul lan la wàcc ñëpp xam ne alquran la wax kon loolu lay tekkale màggaayu alquran damiru sahni inna anzalnaahu waaye yàlla li gën a rëy nag mooy yàlla nam toll ci màggaay ak ci jalaalam ak ci jamaalam yàlla méngoo wàcce alquran ne ñun yàlla ñoo wàcce alquran ñetteel ba guddi gam wàccee alquran yàlla réyal ko ba mu gën junniy weer inna anzalnaahu fii laylatil qadri
wa ma adraka ma laylatul qadri gis nga alxuraan lépp lu ca laal da ngaa tedd jibril ma wàcc alxuraan indi ko ci yonte bi nasalu ala xalbika ruhul amin moo gën ci malaaka yi Seydina Muhammad lañ ko wàcce ci moom moo gën ci mbindéef yi weer wi ñu ko wàccee moo gën ci weer yi guddi gi ñu ko wàccee moo gën ci guddi yi alxuraan lépp lu ko laal rek ñi koy jàngale ñoo gën ci mbindéef yi mbokk yi Seexul Xadim nee na woor weeru koor dafay taxawaayu woor at mi yépp ndax nee na li des ci at mi préparé weeru koor la ak noppalu la moo tax lii mooy maanaam li yonent wax ne man saama ramadaan wattabahu sittan min sawaayin fa ka annama saama dahra képp ko woor weeru koor teg ci juróom benn fan ci weeru korite yi dangaa mel ne woor nga dirub jamono xam nga boo jëfee benn ju baax ñu fay la ko fukk kon boo wooree weeru koor wi bis bu ne fukk kon am nga juróom benn téeméer am nga ñetti téeméer at mi ñetti téeméer la ci atum jullit ñi 354 ñetti téeméeri fan ak juróom fukk ak ñeent léegi soo wooree juróom benn fan yi fan bu ci ne ñu fayee la ko fukki fan am nga juróom benn fan kon mel na woor nga at mi yépp Seexul Xadim radiyallahu anhu nee na am na ci àjjana bunt bu ñuy wax rayyaan si xamu baalaxa la ci naan ba màndi bunt boobu ñu daan woor rekk ñoo ciy dugg lii la Sëñ Tuubaa di wax ca Masaalikul Jinaan téere bu tedd boobu nga xam ne mën na junniy bayit ak nangam te ku ko jàng jub ku jëfee li ci nekk doon waliyu moom Masaalikul Jinaan sëñ bi Mbàkke gii la ko waye ca Mbusoobe ba mu koy way lu mu bind jàngal ko sëñ Mbàkke Buso boole jàng bi ak théorie bi ak pratique bi moo tax nit ki Masaalikul Jinaan di defar ku ko bëgg a xool na xool sëñ Mbàkke Buso ñun ñëpp bu ñu jàngoon Masaalikul Jinaan te jëfe ko danañ mel ni sëñ Mbàkke Buso doon insaan kaamil doon kàng di fóore di nit ko ragal yàlla di borom xam-xam nit koo xam ne lépp looy jëf yàlla moo tax mbokk yi sëñ Basiiru sama turandoo radiyallahu anhu wala anhum nee na sëriñ bi mu bind Masaalik boobu moo ko sëñ Mbàkke Buso 24 heures bi ngëbu cere ju wow lañ ciy lekk guuxu sata la dañ fiy naan ci lañ bindee Masaalikul Jinaan ca foofu lu sëñ Tuubaa wax ne amma siyaamu fa huwa min afdali ma talabta mardatan bihi wa ni'ma nee na koor mooy li gën ci li ngay sàkku ngërëmal sa borom te koor baax na mu ne li anna fil jannati baaban laa yaqib fiihi siwa ahli siyaam ajjana am na ab bunt boo xam ne kenn du ca tàbbi lu dul ñuy woor mu ne kon faxtasib sàkkul tiyaabo mbokk yi bunt boobu mooy ar-Rayyaan moo tax Muslim moo génne xaddis boo xam ni mooy xadis Saxlu ibnu Saad mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna fil jannati baaban yuqaalu lahu Rayyaan am na ci àjjana bunt bu ñuy wax Rayyaan nee na ñu daan woor yawmal qiyaam bunt boobu la ñuy duggee keneen ku dul ñoom du ca dugg bu bis ci baa dañ naan ayna saa'imuun ana ñu daan woor ñu jug kenn par kenn di ca dugg ba ka mujjantal ka dugg su duggee ñu ne kàpp bunt bi falam yadxul minhu ahadun keneen du fa dugg ku dul ñoom Rayyaan nag darajatul kamaal fi suur bi mooy naan ba màndi nga xam ne mënutoo cee teg dara jël na Muslim jële na ci saxiixam génn na ci saxiixu Muslim ñu jële ci an Abi Hurayra mu ne sun borom nee na bépp jëfi doomu aadama la ñeel ba mu des koor man yàlla maa ko moom maa koy fay kenn ci yéen bu wooree bu mu wax wax ju bon bu mu wax wax ju bari
koy saaga wala mu di ko ŋàññ wala bëgg a xulóog moom wala xeex ak moom na ko wax ne ko inni mru'un saa'imun man damaa woor daan ne maa ngi waat ci ki nga xam ne bakkanu Muhammad ci loxoom la nekk muy sun borom xetuk gémmiñu aji woor gi moo gën a neex fa yàlla xetuk misk daan ne ki aji woor ji am na ñaari mbégte yu muy bég bu dogee dana bég waaye bis buy dajeek boroomam dana am mbégte mu rëy bu ñu xoolee xasiida gi Sëñ Tuubaa tënkee fii sahri ramadaana xaama alfin at weeru koor atum junni at ak ñetti téeméer ak fanweer ak benn booba njaarim la mooy xasiida gi tàmbalee faasal lasiina xaafisu ala siyaamin sahrin bihi uxliqa baabul nit di yaam mu ne ñi daan woor gën gi ndogu la ñuy gis ci seen biir bàmmeel waaye gën gi ndogu la ñuy gis yomal xiyaam waaye boo xoolee nag ndogu la ñaari tur yàlla yam indi ci ngay xamee ndogu yaa nam toll bariwaay ga ak réyaay ga minal muxni ndogu yoo xam ne day jóge ci yàlla mi aji womal ndogu yoo xam ne day jóge ci yàlla mi alkabiir yàlla mi aji màgg kon ndogu yu bari yu rëy moom la kii daan woor moom lay gis ci bàmmeelam moom lay gis ca yawmal xiyaam lii mooy maanaa li sëñ li yonent bi wax ne أجبت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان